أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على أشرف الخلق سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله وعلى كل آله وأصحابه وخلفائه ومن اقتفى بآثارهم واقتضى بعدهم إلى يوم الدين mbokku internet yi mbokkum réew mi ak mbokkum bitim réew macha allah fa tabarakallahu ñu ngi leen di nuyu di ñaan yàlla subhanahu wa taala yal na ñu yàlla defal jàmm di ñaanal way daw li làqu yal na leen yàlla xaare àjjana ñi ci lali hôpital yi yal na leen yàlla safara ñu nekk ci yoon yi di tukki yal na leen yàlla aar sàmm leen ba njëgg fa njëm ñi demit bëgg a ñëw itam yal na leen yàlla indi di nuyu suñ mbokk yi ci bitim réew yal na leen yàlla defal jàmm yàlla defal leen sutura bi jaayil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla wàcce jàmm sàmmal ñu suñ kilifa diini ak suñ kilifa aada yi wàccee fi jàmm zahir wa baatinan mbokk yi nag tey li ñuy waxtaan ak yéen gannaaw bañ leen jéggaloo ci gëj a ñëw ci waxtaan ak yéen ngeen xam ne rek wax dëgg fa lam fan yi moom xat-xat yi moo ñu ko mayut ndax itam bu ñu sañoon bu setti waxtaan ak yéen waaye nag léeg-léeg itam xat-xat du la ci bàyyi moo tax tey nag mbokk mi ñuy waxtaan ak yéen comme niñ ko daan defee ci njëriñal ndombo mbokk mi nag ndombo gi bëri na ndombo yuñ fi indi waaye nag bii bokkut ak ñoom bii ndombo la koo xamante ne li ko tax a jóg wàllu kaaraange la moo xam kott bu bon buñ la def moo xam liggéey bu bon buñ la def moo xam dañ la posone moo xam lu la mën a jàpp ba yow mën a too am jàmm boo liggéey lu mu bon bon ci doomu adama liggéey bu la teree lekk wala liggéey bu la teree naan wala liggéey bu la teree nelaw wala lu mu mën a doon ba nga xam ne say adduna yëpp mën naa ne yàqu na wala loo dëgg man sax du sotti loo teg sa loxo sax bu naroon a baax yàqu lépp loo jub rek ndogal fekk la ca boo tukki woon tey ba ñëpp am ci yow yaakaar ka tas wala ñëpp diggoon ngir jox la itam yaakaar ga itam day tas loo yor itam sa loxo mu tasaaroo dara mën a ko taxawal tukkee nag ci liggéey buñ la def wala cat buñ la def wala àndaale bu nekk ci yaram di la yàqal ak lu mu mën a doon ci yooyu mbokk mi ndomba gi da koy fet ndomba la goo xamante ne ñu ngi ko liggéey ci bëy wu ñuul boo xamante ne bëy la ñuy jënd bëy wu mat sëkk boo xamante ne wu góor lay doon mbokk mi ñu bind ay saafara comme niñ ko tàmm di defee nandal ko bëy bi du secret yëpp la ñuy wax waaye saafara suñ koy bindal ay mbir la yoo xamante ne du lépp rek la ñuy wax comme it rek bu soobee yàlla bu yàlla defee ñu dégg ko su suñ numéro di 77 913 36 68 bu soobee yàlla daañu la ci jox tegtal yu bari gannaaw ba nga ko nandalee mbokk bi mala bi di bëy wu ñuul bi boo paree nga daal di koy rendi def ko fukki saam ak benn yi nag am na ay nit yuñ ci tàmm ngir jox leen ko waaye nag lépp rek dafa aajo ci secret waaye ku yàlla def nga déggoonte ak ñun bu soobee yàlla danañ la ci teg ci yoon wi nga xam ne moom nga war a jaar mbokk mi gannaaw ba nga ko saraxee ba noppi der wi nga xam ne moom moo nekkoon ci bëy bi moom la ñuy ëwee ndomba gi waaye nag du fépp rek la ñuy dagg am na ci fu am solo foo xamante ne moom la ñuy tàmm dagg ca der ba ngir ëwee ko ndomba gi mbokk mi muy ndomba goo xamante ne liggéey lu mu bon du la jàpp poson lu mu bon nit def ko ci lekk wallahi tallahi mooy sonn waaye dara du la jàpp ku la liggéey mu dellu ci moom te ku la laal itam wallahi fa lay jaaree yàqu ba zahir ak baatinam dana wax ba ñëpp seede ne kii yàqu na moo tax ñu indi loon leen ko tey léeg-léeg itam ñu indi fi ndomba waaye nag bu mel nii moom wax dëgg fa lam taamu woon nañ sax ñàkk ko dugal waaye nag nit ñi ñooñu ci woo kon nag faaw ñu leen di jox lu njëriñ am solo ñu indi ko fii rek ngir ñëpp mën cee jëriñu muy ndomba koo xamante ne képp ku ko soxla bu soobee yàlla bu yàlla defee ñu jox ko incha allah rabbi des na la ci dimbali moo xam nga ne ci réew mi moo xam nga ne bitim réew ak fu nit mën a ne ci kaw suuf muy ndomba koo xamante ne képp ku ko takk ba nga li nga xamante ne muy charte yi ñu la wax nga moytu ko yàlla dana la musal ci noonu musal la ci liggéey bu bon musal la ci balaa musal la ci rab musal la ci jinne musal la ci nooxoor wala dëmm wala lu mën a doon luy faagaagal doomu aadama keroog da nga tàqaloo ko ak ñoom muy ndomb goo xamante ne boo ko takkoon tey ku la jege sax aar nga ko waxatuma la yow mi nga xamante ne yaa ko takk nag moo taxoon tey ñu indil leen ko di wax rek ne gis ngeen ko nii juróom-ñaari gaw lay am waaye nag du ñëpp rek ñooy gaw juróom-ñaar yëpp ku ci nekk am na yoon wu ñu lay jaarale
boo ca jaaree bu soobee yàlla na nga ko bëggee da nga ko amee muy ndomb lu am solo loo xam ne moom lañ leen doon andil tey di wax rek ne léeg-léeg nag mu yàgg tuuti duñ fi ñëw waaye nag na ngeen xam ne ci liggéey rek la ñu ne ndax itam soxlay doomu aadama yi wax dëgg fa yàlla rek kii aajo faj ko moo tax fi ñu toll rek ñu ngi diisoo yàlla di ñaan yàlla subhanahu wa taala moom mi nga xam ne moo ne ud'uuni astajib lakum kii nga xamante ne mooy may ku ko ñaan mu may la moom rek la ñuy dëkk di ñaan yàlla defal ñu jàmm defal ñu tawféex mosal ñu si mboole musiba ak balaha wàccee jàmm ci réew mi wàccee ko ci bitim réew wàccee ko mbooleem ci àdduna bi ñu jiitu yàlla xare leen àjjana ñuy seetaan itam ñu ngi leen di sant macha allah duñ jeexal mu ko te santuñ leen ndax itam fu ngeen toll yéen ni ngi wasaare ko yaatal vidéo yi ndi tamit ñu ngi leen ciy sant di wax rek ne ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax a baax a baax di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nañu yàlla defal jàmm mbokk mi nag tey loolu lañ leen doon indil ci ndomb gi di leen ci wax muy wax rek ne lépp lu ñu wax rek yóbbaale na lañu waxut ndax itam njëriñu ndomb gi yëpp mënuñ ko wax waaw li ci jiitu daal mooy mbiram kaaraange la ci gàttal ak kaaraange gu mën a doon nag kaaraange gii moo ci raw buñ jugee ci kaaraange wàllu tojtal la itam du fekk mukk ci yaram lu bon du ko ca bàyyi li mu fekk ci yaram ci lu bon da koy dindi beneen bi ci topp itam bayre la boo xamante ne ku ko takk itam ku la gis dana la sopp muy ndomb goo xam ne nag lu ñu war a fonk la ku ko am itam fonkoo ko itam ndomb ga dana xëy wala wàcc la fa dem yoonam ndax itam du lu ñuy tuutal du lu ñuy ñàkkal fayda moo tax ñu leen ko doon wan tey di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla may ñu dégg ak topp wa assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuh jërë ngeen jëf